بسم الله الرحمن الرحيم يقود للأحد من رأس الحرم لآخر الحرم فضل من كرم واجهتني في جيشش بتخلية جاسيتني في جمشش بطحاليا مد لي الحزنى ومد لي الزيد مغن يدي بها كذا عن مد يد bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen sant ginnaaw xasida yu tedd yooyu ngeen dégg sëriñ Mame Mbaye Guèye yëkkati ko ñi ngi fii ci kër Seexul Xadim gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji ci teewaayu sëriñ Moustapha moom sëriñ Mahmadan moom sëriñ Massamba jublu gi nag mooy fàttali ndigal loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko mu jëm ci guddig ajjuma goo xam ne nañ ko defee woon daaw ren itam incha allah fas nañ ko yéene defaat ci Daaru Minam kër Cheikh Mouhamadou Mountakha mu war a doon alxamis bii ñu jëm fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet wi nga xam ne ci la ñu nekk nga xam ni mën naa doon benn panu safar wa ilaa muy fanweeri fan ci weeru muharram kon lu mu ci mën a doon di doon guddi gu jëkk wala bëccëg bu jëkk ci weeru safar wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy séentu loolu nag ni mu ko doon àndee ak daayira yëpp ak kuréel yi fenn fu ci ne ñu seet ñenn ñu ñëw jëmmal ko mu doon lu am solo fas nañ ko yéene itam defewaat noonu ginnaaw ndigal loolu itam am leneen loo xamante ni dolli ko na ci muy kaddu yoo xamante ni sëriñ Hamzatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou Mbàkke bi nga xam ne ku ne xam na diggam ak sëriñ Moustapha bu fi teewee mën nañ ni teewal na ko fi waaye yebal na Serigne Cheikh Mbacke itam mu àndaat ak moom ngir wax ne loolee dañ koy def ñun muy suñu cant goo xamante ni dañ koy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha ci tawféexi ndigal Serigne Touba yi nga xam ne jottal nañu ko te bisub xasida gi bërki démb doon bi nga xam ne moo ci mucc kon nag dinaa jox Serigne Moustapha dina leeral jublu gi ak ni mu ko fas yéene defee dinañ jox itam Serigne Cheikh Dieng ci turu mboolem kuréel yëpp mu leeral ni nga xam ne lañ ko defee te ñu fonk ko nañ ko fonkee woon ngir amoon nañ ci mbégum Cheikh Mouhamadou Mountakha di séentu meneen mbég ak meneen ngërëm loo xamante ni dana ko féete kaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñi ngi leen di nuyu bu gën a tedd di leen jox seeni wàccuwaay di leen jottali it ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ndigal loo xam ne nii guddik ajjuma day doon loo xam ne nii dañu fay jàng xasiida njàngum kuréel njàngum cosaan muy tombeek alximis ji di ñëw ci guddi di leen nuyu it ci turu Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou moom mi nga xamee ne mooy jëwriñi ahlu xasida tey jëwriñi liggéey bi ñu ànd ko ak moom ndigal li it ndigal la loo xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe woon na ko ca koor ga ñu defoon ko nañu ko ameloon it noonu lañ ko ameloon rek dañoo xam ne mboolem kuréel yi kenn ku nekk am na yéene yi jàngal Cheikh Mouhamadou Mountakha njàng mu teey mu dal bisu xasida yi ñuy woote it kuréelu sélection bi ñuy def gàtt ga muy gàtt ak xataay ba loolu moo taxoon daaw ñëwoon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir dajale mboolem kuréel yi nga xamee ni ñu gën a ràññiku ci njàng dajale yëpp sax dana jafe waaye ñu tànn ca ñenn rek ñu dajaloo def kuréel bu yaatoo yaatu Serigne Cheikh Gueye mi jiite njàng mu nekk njàngum cosaan moo xam ne nii danañ ko amale ni nga xamee ni noonu lañ ko doon defee ci cosaan mu doon loo xam ne it Cheikh Mouhamadou Mountakha yittewoo woon na ko lool ndax daaw moo ko ànd ak nun ba mu jeex mu doog a def leneen kon nag sëriñ bi ginnaaw moo ci joxe ndigal te jox ko yitte jooji nun ñi nga xam ne it ñoo ci sàkku ngërëmul sëriñ bi te jëfe ndigalam nañ ko jox yitte ju tol noona tey ñaan yàlla mu yeggaloon ca ak jàmm te nu defe ko
ni ko sëriñ bi bëggee te ñu làq ci ngërëmam. kon daal loolu moo doon woote bi. jërë ngeen jëf, ñu ngi sant say gërëm. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba ñu ñaan la Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom gën ko yàggal lool te may ko wér, waaye di ñaan la Sëriñ Amsatu Mbakke suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. noo ngi jottali ndigal lu bàyyeekoo ci Sëriñ Moustapha muy ndigal loo xam ne mi ngi bàyyeekoo Cheikh Ahmadul Muntaxa jaar ci Sëriñ Amsatu mu yëgle boo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ci mboolem kuréel yi xasida yi moo xam yi koy durus la wala yi koy yëkkati. ñu xam ne bés la boo xam ne niñ koy fi woon daaw daanaka doomu soppeeku danañ ko yaatal ci mboolem kuréel yi, kuréel bu ci nekk joxe ca donte ñaar wala kenn. loola mandarga ma mooy dajale kuréel yëpp ñu bëgg a jàngandoo ci benn jotaay dana jafe, waaye dafay mel ne bu ñu tànnee kuréel gu ne ñu tànn ci benn wala ñaari nit dana mel ne kuréel gépp jàng na ci kanam Cheikh Ahmadul Muntaxa. kon loolu moo ci slayul daje bi. daje boobu nag Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu dafa soññee ne nañ ko gën a fonk lool, ngir jotaay la boo xam ne comme dañ ko defee ci kanam Cheikh Ahmadul Muntaxa kon ñu yàlla dogal ñu war koo teewe war nañ koo fonk te selal ko. kon noo ngi ci soññi mbokki taalibe yi yëpp ñu xam ne it buñ ko tàmbalee lu néew dana amaale njàngum rajas moo xam ne dana fa am, waaye durus ba nag moom mooy tàmbali bés ba moo koy tëj. kon bëgg nañ fu waay nekk te man koo teewe mu teewe jotaay ba, ngir ku ni ko ci yëkkati ba it nekk ci durus ba. loolu mooy li nga xam ne la ci sëriñ bi bëgg. nañ xam ne it jotaay booba bépp kuréel boo xam ne xañ na bokkoo ca ñuy yëkkati te bokk ci ñuy durus mu am wuute ak yow ci ne yaag ñuy yëkkati yéen a yam. kon loolu lañ ci jublu rek mooy bëgg mu yaatu te kenn bañ a wax ne ñun de dañoo woowut moo tax teewuñu ca. kon sëriñ bi woo na ñëpp, bëgg ñëpp teewe ko, moo xam ñi ne ci biir dëkk bi la wala sax kuréel yi nga xam ne woo nañ leen ci te nga xam ne seen nit bokk na ci ñi ci war a teew. ñoo ngi koy soññ ñëpp xam ne daal liggéey la boo xam ne bu sëriñ bi bëgg mu yaatu la ndax xataluñ ko te it génnewuñ ca genn kuréel. kon na ko ñëpp mas xamee noonu, bu ñu dikkee ñu tàmbalee ko ci noonu bu waxtu wu sëriñ bi joxee ndigal ci ne nañu ñaan ñu door a yëkkati jotaay bi. kon noo ngi koy soññ yëpp bàyyiwuñu kenn. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ok jërëjëf Serigne Cheikh Dieng kon yaakaar naa woote bi ñëpp dégg nañ ko. ñu di ci woo kuréelu xaside yëpp ak jàngkati xaside yëpp te ni ñu ko defee woon daaw ci teewlu ak sellal ni ko Serigne Moustapha waxee am tawféexi Cheikh Mouhamadou Mountakha ànd koog ñun ba mu àgg. kon nag ñi ñaan suñu borom mu yegg leen ci ak jàmm ñu defee ko ni ko sëriñ bi diglee te sàkku ci ngërëmam te di ko ñaanal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi di ànd ak wér. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. akramani al ahadu yawma al ahadi ikrama mughnin nafi'in multahadi lahu qitabi wa maharazaya قبل وقد مد لي المزايا